bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. jàng nañu benn dog ci ñaan bi léegi nañu jël dog bu ci topp. rabbi as'aluka xayra ma fi hazihi laylati wa xayra ma baadaha wa a'uuzu bika min sharri ma fi hazihi laylati wa sharri ma baadaha. ñaari ñoo nuroo mën ngeen ko seetlu. xaaj bu njëkk bi moo nuroo tamit ak lu ñu jàng ci ñaanu suba si. rabbi yow sama rabb. as'alu ka. as'alu maa ngi ñaan. ka yow maanaam yàlla subhaanahu wa taala as'aluka yow lay ñaan. lan lay ñaan? xayra lu baax. maa ci lu nekk. fii ci haadihi gis ngeen ci ñaanu suba si haazal yawm ndax yawm masculin la maanaam dafa góore te laylatun dafa am taabu wër bi ab màndarga la mën ngeen ko fàttaliku ndax moo nekk ci turu jigéen yi saajid saajida shaakir shaakira hamid hamida jeexital ak taabu wër bi ngir jigéen la kon fii laylati guddi ci arab dafa jigéene mënoo leen wax haazal layla déedéet haazihi laylati haazihi mooy bii kon fii haazihi laylati ci guddi bii wa xayra ak lu baax maa ci lu nekk baada ci kanam haa moom maanaam guddi gi ndax nekkul baada huu ngir yu góore yi la rabbuhu rabbuha kon baadahu baadaha ci kanamam kanamu guddi gi. waxoon naa leen bu njëkk ba ni arab baat bu neutre amul yawmu dafa góore layla dafa jigéene kon baadaha ci kanamam maanaam kanamu guddi gi. kon yow sama rabb as'aluka xayra ma fi hazihi layla maa ngi lay ñaan lu baax ci lu nekk ci guddi bii wa xayra ma baadaha ak lu baax ci lu nekk ci kanamam. nañu jël bataaxal bi fii. yow sama rabb maa ngi lay ñaan lépp lu baax lu mën a yokk sama dund ci kaw suuf ak allaaxira. lu baax lu nekk ci àdduna bii lu mel ni wërgu yaram kaaraange xéewal te nga aar ma ci jafe-jafe ci ndóol ak feebar ak lu baax lu may amal njëriñ allaaxira te ma mën ko def guddi gi mooy samp samay julli tari alquran fàttaliku yàlla subhaanahu wa taala ak yeneen. sunu ñaane yàlla ba pare dañoo war a am yéene def yu baax yu ñuy laaj yàlla. xayra ma fi hazihi laylati wa xayra ma baadaha kon def leen ko ci guddi gi ngeen def ko tamit bu guddi gi jàllee. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr wasalaamu aleykum.